ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان له تعالى الحمد والشكور وهو الحميد وهو الشكور وصلواته مع السلام على الرسول الكاشف الظلام سيدنا شفيعنا محمد وآله وصحبه والحمد بكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مانجلين دي نيو بغنا رافت te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroomam noo ngi ñaan suñ boroom mu ubbi suñuy xel def ci xalaat yu dëppoo ak bëggam ubbi suñuy xol tabbal ci ak sopp ko mokkub yonenteem sayyidul awwalina wal axirin muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yonenteem bi nga xam ne ku mu bind ak lu mu bind moo tax yonente bi nga xam ne ku ko sopp yàlla sopp la ku ko màggal yàlla def ñépp màggal la ku ko topp dootoo réer ku ko roy àgg ca yàlla subhanahu wa ta'ala am ngërëmam noo ngi ñaan ci daraje jëmm ju tedd jooji sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ñu ñuy ay jaamam yu ko ragal lool te yaakaar ko lool teg ñu ci siraatal mustaqim te saxal ci sunuy tànk dëppale sun lépp ak sunnas Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam te nangul nu ko noo ngi koy ñaan moom subhanahu wa taala ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu jéggal nu bépp bàkkaar buñ mës a def buñ xam ak buñ xamul buñ yëg ak buñ yëgut buñ tay ak buñ tayut buñ def tay ak buñ defagut ñàkk matale àq yi dox diggante jaam bi ak boroomam wala diggante jaam bi ak moroomam day tënk jaam bi ba du àgg ci yàlla di ub bunti yiwam di ko tabbal sawara buñ ko ko jéggalu mooy gi ngay mooy sun boroom subhanahu wa ta'ala ay bàkkaar la yoo xam ne bu la ko jéggalut faaw ñu fóot la ak i natt yu doy war fii ci àdduna wala ñu fóot la ak sawara ëllëg ngir aljana kenn du fa dugg ak i taq-taq tooñ gi jaam bi di tooñ moroomum jaamam nag bu ko ko jéggalut ëllëg faaw mu fay ko ko te mën naa fay àq yim yoreel jaam ñi ba deseetul wenn yiwu koy tàbbal àjjana ñu far tàbbal ko sawara wal iyaazu billah looloo tax maa ngi sàkku seen njëggal di sàkku tamit ci yéen ngeen ñaanal ma njëggalal suñ borom tabaraka wa taala ak yërmande bokk yi ëllëg di yowmal xiyam la fay xew ci njàqare akum tiit metti na tar na tiis na روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال خوفني جبريل عليه السلام من أهوال يوم القيامة حتى أبكاني فقلت له حبيبي جبريل أليس قد غفر الله لي ما تقدم من ذنبي وما تأخر فقال يا محمد لتشاهدن من الأهوال يوم القيامة ما ينسيك المعذرة فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بلت دموعه لحيته سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نينا سيدنا جبريل عليه السلام dafa ñëw di ko wax mbir yu tiis yi xew bés penc ba muy jooy jooy yu metti ba sikki mëm ba tooy xëpp ak i ronkoñ sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril ndax sunu borom néew ma woon jéggal naa la bàkkaar boo mas a def ak boo defagul mooy inna fataxnaa laka fatxan mubiinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar
Seydina Jibril alayhi salaam ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam da nga fa jàkkaarloog yuy xew ci ay tartar ak ay tiis yu metti ba jéggi dayo ba dina la fàttaloo njéggal gi la sun borom jéggal segam mbiri bés penc ba foofu la toll sallallahu taala alayhi wa sallam ba mënta tëye ay ronkoñam kon xaw ma nun jaamu yu xeebu yu nun war a def te moom aljanaam leer na ko nàññ leer na ko tamit ne ku mucc ci sawara ci darajaam nga mucce ku tabbi aljana ci darajaam nga ko defe ku topp seytaane dëkke mooy yàlla suñ borom subhanahu wa taala nu mu war a def bu boobaa ci bàyyi dëgg toppug neen nu mu war a def bu boobaa ci sàggane jaamu yàlla doyadal sharia nu mu war a def bu boobaa kii rambàcc di yàq der di tasug mbokk nu mu war a def bu boobaa ci dëkke lekk alali jàmbur di dund ci kaw nit ñi ci lu seen xol seddu te faaliwul riba nu mu war a def bu boobaa ci yërëmul mbindeef yi di leen doyadal di leen toroxal nu mu war a def bu boobaa kon lii lu mat a bàyyi xel la te kenn mënta teemu xew ndax yàlla moo ko wax mbokk yi tukki bi sori na yoon wi raglu na yóbbal bi néew na départ bi jege na te kenn mënta ñàkk dem te ku dem dootoo delsi waaj jot na kon nanu sangu ba set ci sunuy ñaaw téefi biir ak biti sol yére yu yiwe te rafet gëttoo xet gu neex faggu yóbbal bu doy wommatu ci yoon wu leer te amul pakk rab du la dogaale say-say du la ñeme yi yépp nag ni nu koy mane dara gënu cee gaaw assalaatu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ci sunu sang bu tedd ba ki gënal sunu borom ci lum bind te lum bind moo tax al mustafa sallallahu alayhi wa sallam loo soxla ci àddina ak alaaxira gee ñu jëm yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a gaaw daañu leen leeral ci kanam li tax nu wax loolu ci ay tegtal yu wér yu bàyyikoo ci sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yu bàyyikoo ci cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi yu bàyyikoo ci ay awliyaau ak gaayi yàlla yu baax ngir xemmeem loo leen ko ak ragal loo leen ñàkk fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag bari na ay xeet lool maanaam ay tëggiin yu wuutee am na ñu wax ne mat na 4 junniy xeet am na ñu ne 10 junni ak ñaar boo demee ci téere bu ñuy wax afdalu salawaati ala sayyidi saadaati bu Yuusuf ibn Ismaayil da nga fa fekk wax ji da nga ko fekk tamit ci téere bu ñuy wax xazinatul asraar ba tax na dinañ ci indi yenn rekk yu jàppandi te fees dell ki njariñ indi tamit lenn ci njariñ yoo yi ñu wax ku ci xóotal ab gëstoom nag yàlla mën na ko ci xamal lu nu ëmp waaye li am solo rekk mooy lu nu ci mën a xam lu mu tuuti tuuti nanu ko jàpp te saxal ko kon dina faj sunuy aajo tey ak ëllëg te bi gën a tuuti ci aajo yi salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam di faj mooy mucc ci sawara sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man salla alayya fi kulli yawmin 100 marratin qada allahu lahu 100 xaajatin aysaruha atquhu min annaar julli ci man bés bu set téeméeri yoon yàlla dina ko fajal téeméeri aajo ba ca gën a yomb ci aajo yooyu muy faj mooy goreel ko ci sawara maanaam xaraamal yaramam sawara te inna ahabba al a'maali ila allahi taala alladi yaduumu alayhi saaxibuhu jëf ji gënal sun borom ci jëf yi mooy jëf ji borom saxal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo waxaat ne ahabbu al amali ila allahi taala maa diima alayhi wa in qalla jëf ji gënal sun borom mooy jëf ji sax
donte lu néew la jëf ju baax joo mën a def lu mu tuuti tuuti te nga way ci dàkk sax ci bañ ko bàyyi mukk moo gën fopp jëf ju rëy yoo soobu te boo doxalee tuuti rek dal di yokkat tàyyi ci dal di koy bàyyi. ni nu la mën a misaalee loolu rekk mooy guy gu rëy goo war a daaneel boo xëyee ne balaa ngoona dinaa ko tëral mën nga caa jële tawat te du daan lu saw simmi ñaw ñaw waaye boo doon def bés bu set nga dóor wenn dóor rekk sax te way dàkk ci foo dóor bu ëllëgee nga dóoraat fa lu yàgg-yàgg dina masa daan ndax dóor wu ne dina am lum xobbee ca garab bi te doo daggale doo tooy doo sonn maneen misaal mi mooy boo doon gasub teen yàkkamtee jot ndox boo gasee ba sonn rekk ne ba ma dalee gas ba léegi jotuma ndox xëy na fii ndox mi dafa sori naa xoolaat faneen xamal ne danga nara bari pax te doo am ndox waaye boo doon wàqi lu toll ne benn peel te way dàkk ci foo wàqee bu ëllëgee nga wàqeewaat fa lu yàgg-yàgg di nga am ndox ci menn pax kon mbokk mi looy mën a def ci lu baax nanga ko saxal rawatina as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon lii moo doonoon muqaddima bi maanaam introduction bi ñu dugg ci waxtaan wi kon luñ ci mën a xam ci salaatu ala nabi muy gi ci gën a gàtt muy sallallahu ala muhammadin ba ci ga ci gën a gudd loo ci mën a jàpp rek na nga ko saxal lu lim ba néew néew na nga ko saxal ndax la cay balle ci njariñ kenn xamut nu mu toll te amul lenn lu nu mel lu ñuy balle ay njariñ ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi